Voilà guys, c'est gagné 3500 francs ci site bi ma leen di waaj a présenté léegi nag n'oubliez pas de liker la vidéo et abonne-toi et activer la cloche de notification léegi ñu dem ma wan leen c'est parti. bul fàtte laal ci barre bu weex boobu ngeen gis s'abonner voilà après boo ci cliquer nga cliquer ci barre boobu noonu mu la defal léegi boo ci cliquer nga bës toutes les notifications merci. salaam sama gars yi dal leen ak jàmm ci seen bi di Tito Game tey nag dama leen wan naka ngay def ba gañ a xaalis ci internet naka ngay def ba gañ a xaalis jusqu'à 1 million de francs CFA ci internet avec ce site vous pouvez gagner jusqu'à 1 million de francs CFA voilà avec site bi nii mën ngaa gagner lu tolloog 1 million ci xaalisu francs CFA tey nag dinaa leen wan lépp nan lay demee voilà léegi nag lien bi bàyyi naa ko ci description vidéo bi boo cliquer ci description vidéo boo bësee lien bi da ngay accès ci interface bi directement léegi fii da nga fi def sa numéro téléphone fii nga def sa mot de passe après nga defaat fii sa mot de passe ba tey mais même mot de passe bi lay doon léegi fii code d'invitation moo fi nekk da ngay koy bàyyi neen léegi da ngay bës créer un compte léegi ñun créer nañ ab compte suñ compte ba pare dañuy bës fii ñu bind connexion voilà bu fekkee créer nga sa compte ba pare da ngay bës fii ñu bind connexion voilà après bu bësee fi ñu bind connexion léegi fii da nga fi def sa numéro téléphone fii da nga fi def sa mot de passe voilà léegi ñun dañuy dugal suñu compte pour connecter léegi ñu dugal suñu benn léegi après ñu bës connexion ok voilà gars yi bul fàtte abonné nag da nga like vidéo bi aussi bul fàtte like vidéo am na si solo lool voilà après bu bësee connexion da ngay patienté wu tuuti site bi ibbi voilà gars yi site bi ibbi na léegi site bu ibbee da lay bindal fii lorsque vous enregistrez un compte FPC votre numéro de téléphone mobile sera automatiquement associé à l'équipement de la machine mineure lorsque vous démarrez l'équipement de la machine mineure dans le compte FPC l'équipement de la machine mineure fonctionnera automatiquement lorsque vous recevez de la monnaie virtuelle. La plateforme est censée automatiquer les francs CFA correspondants et les imite sur le solde de votre compte FPC maanaam mu daan ne la bu fekkee enregistré nga sa numéro téléphone dañ koy enregistré directement ci site bi léegi nag dañ koy enregistré directement pour nga xam si ne boo creuser da ngay mën a gagner xaalis voilà gars yi léegi nag premièrement li ngay def mooy da ngay bës fii ñu bind croix fii ñu def logo croix bi voilà léegi foofu ngay cliquer voilà léegi après boo cliquer fi ñu def logo croix bi léegi nga ñëw fii ñu bind ignorer des machines mineures voilà ignorer des machines mineures fi ngay cliquer voilà léegi après boo ci cliquer da ngay patienté wu tuuti mu ibbi voilà gars yi léegi bu ibbee nga bës fii ñu bind commencer à creuser pour nga jot sa xaalis léegi boo bësee fii ñu bind commencer à creuser site bi da lay fay directement léegi boo bësee commencer à creuser site bi da lay fay léegi nag pour nga xool sa solde da ngay génn voilà léegi ñu génn voilà gars yi léegi génnal léegi nag da ngay ñëw fii ñu bind la mienne pour nga xool solde da ngay ñëw fii ci suuf ñu bind la mienne léegi foofu ngay cliquer voilà léegi après boo ci cliquer rek nga daal di patienter wu mu ubbi voilà léegi ñun suñ solde actuellement nii c'est 3100 francs CFA voilà ñu ngi ci VIP 0 ndax investir agul mais danañ ci investir incha allah voilà instant actuellement nii ñun creusé nañ ba am 3100 francs mais bu fekkee yow nag fii 1100 francs nga fi fekk parce que da ngay doog a inscrire 1000 francs yi gratuit la koy may mais doo ko mën a retiré gul voilà léegi mais doo ko mën a retiré gul ok léegi ñun 3100 francs lañ am mais bu fekkee yow 1100 francs ngay am léegi nag chaque jour boo xëy suba chaque jour da ngay ñëw nga bës fii ñu bind ignorer des machines mineures voilà après boo si bësee nga bës commencer à creuser nga am 100 francs parce que yaa ngi ci VIP 0 moo tax noonu rek la fa lay demee voilà léegi nag chaque jour loolu ngay def nga am 100 francs CFA léegi nag li si topp mooy bu fekkee da ngaa bëgg investir site bi naka ngay def ba investir si site bi léegi nag site bi nag am na ay façon VIP yu bari moom site bii di FPC te site bi sax li ci gën a neex mooy site sénégalais yéen gis version 12 site sénégalais moom la voilà léegi nag site bi nag bu fekkee da nga see bëgg investir bu muy ëpp xaalis lool que boo nekkee VIP 0 maanaam boo ko doog ibbi VIP bi la indi léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg investir da ngay ñëw fii ñu bind charge ok léegi après boo cliquer fi ñu bind charge nga patienté wu mu ibbi voilà léegi bi ñu cliquer fi ñu bind charge léegi ibbi na léegi mu defal ñu fi ay méthode d'investissement daal lay bindal fii généralité montant de recherche 9000 francs 4000 francs et 130 000 francs voilà
extra léegi gis ngeen mu daal lay bidal maanaam bu bëggee nekk VIP 1 9000 francs ngay investir bu fekkee da ngaa bëgg a nekk VIP 2 40000 francs VIP 3 130000 francs extra voilà léegi pour nga nekk VIP 1 9000 francs ngay investir léegi 9000 francs yi boo ko investir chaque jour da ngay gagné 400 francs CFA ngay gagné heure boo duggee rek da ngay bës comme ni ma la waneen sànq rek da ngay creuser léegi après bu bësee creuser rek léegi boo creuser rek da ngay am 400 francs CFA bu fekkee investir nga 9000 francs CFA yi léegi boo bëggee investir da ngay bës fii ñu bind charge voilà léegi après boo bësee fi ñu bind charge vous pouvez investir USDT maanaam crypto monnaie USDT bu fekk boo ko bëggee mën nga kaa investir site bi wala mobile money maanaam Wave wala Orange Money aussi mën nga kaa investir ci site bi mën nga ci investir pour investir ci site léegi bu fekkee da nga bëgg investir da ngay cliquer bu fekk USDT nga bëgg investir ñi xam crypto monnaie xam nañ USDT léegi da ngay bës USDT bu fekkee mobile money nga bëgg a investir da ngay bës mobile money après nga bës confirmation ok voilà léegi après boo bësee confirmation da lay laaj ñaari méthode d'investissement maanaam benn mooy Orange Money benn mooy Wave da lay laaj ñaari ban nga ci bëgg a investir Orange Money wala Wave léegi bu fekkee Orange Money nga bëgg a investir da ngay bës Orange bu fekkee Wave aussi nga bëgg a investir da ngay bës Wave ok léegi ñun dañuy bës Orange ok pour wan leen exemple pour wan leen naka la ñuy investir ci site bi léegi bu ñu bësee Orange dañuy patienté wu site bi recherche voilà gars yi léegi si bu rechargé fii da la fiy defal numéro téléphone bi nga xam si ne moom ngay envoyé Orange Money bi fii mu defal la fi montant bi nga bëgg a envoyé fii mu defal la fi maanaam méthode de paiement bi nga choisir fii mu defal la fi Trans ID la defal fii nii voilà léegi yii nii yëpp nag ma expliqué la léegi fii da la defal copier le montant et le numéro de compte à transfert ok léegi fii da ngay ñëw nga copier numéro bi léegi montant bi aussi da koy copier léegi voilà léegi boo copier numéro boobu noonu yëpp léegi fii bindal na fi Trans ID léegi mu defal la fi explication yi ci suuf daan na la fee copier le numéro transfert ID la recherche est terminée et entre la chemise dans le zone ceci ci-dessus 244 dièse 5 étoiles code courte à 6 chiffres montant mot de passe du compte jeex ok léegi fii nag lim la fi defal mooy da ngay dem sa logo bi ñu defal la appel maanaam foofu noonu da ngay dem nga def 244 dièse léegi loolu ñi am compte Orange Money xam nañ ko léegi da ngay def 244 dièse léegi après numéro bii nii da koy copier nga envoyé ci 9000 francs CFA yi léegi après boo ko envoyé 9000 Orange am na benn message bu mu lay envoyé léegi mbind moomu ci suuf ngay copier léegi après nga ñëw dugal ko fii nii voilà léegi boo bëggee lu gën a leer nag léegi dañuy quitter ñu demaat ci site bi léegi ñu patienté wu tuuti mu dugg ci site bi voilà léegi boo bëggee lu instant yi actuellement ni dañoo génn fi ñu doon investir léegi boo bëggee lu gën a leer nag pour ay leeral yu gën a lii bala ngaa investir da ngay ñëw fii nii ñu def logo appel bi pour nga contacter service client bi parce que site bi surtout sénégalais la wolof carrément la ñuy wax ak yow bu fekkee comprendre français bi voilà pour nga discuter ak ñoom pour nga laaj leen ba mu gën a leer da ngay ñëw nga cliquer fii nii ñu def logo appel bi léegi ñu cliquer logo appel bi léegi mu defal la fii VIP 1 2 WhatsApp groupe léegi yii nii yëpp bu la neex nga kii leen yii nii yëpp bu la neex nga contacter leen léegi bu fekkee VIP 1 la mën nga leen contacter mën ngaa dem seen groupe WhatsApp bu bësee WhatsApp groupe da ngay dem seen groupe WhatsApp directement après nga laaj leen say question ñu répondre la léegi ndax nga mën a investir directement ci site bi voilà léegi ñu wàcc voilà gars yi léegi bi stop mooy fii ñu bind machine léegi ñu ñëw fii ñu bind machine expliqué voilà léegi bu ñëwee fii ñu bind machine dañuy patienté wu tuuti site bi ibbi voilà léegi machine nag defal na la fii VIP 0 maanaam VIP 0 fii pour nga loué ko de léegi bu fekkee da nga fii nii pour nga loué ko lii lépp nii ci investissement bi lay ànd lii nii lépp bu fekkee da nga investir dañ la ko expliqué voilà léegi voilà lii pour nga loué machine bi rek moom la fi wan fii li ngay loué machine bi voilà bu fekkee voilà mi ngi nii daal lay defal fii VIP 0 chaque jour da ngay gagné 100 francs gis ngeen VIP 1 chaque jour da ngay gagné 400 francs
VIP 2 chaque jour da ngay gagner 1500 francs bari na lool. VIP 3 chaque jour da ngay gagner 5000 francs. OK. VIP 4 chaque jour da ngay gagner 20000 francs. Je pense que xam nga 200000 francs. OK. Voilà. Léegi gis ngeen yooyu noonu yëpp yii nii yëpp la defal fii dox la exemple. Voilà yii nii yëpp la defal fii. Léegi dañuy ñëw fii ñu bindaat fii ñu bind la maison dañuy dellu pour expliquer foofu. Voilà léegi ñëw nañ la maison. Léegi fii la bindal mon fonds. Inviter des amis. Voilà gars yi vous pouvez investir vos amis vous pouvez investir vos amis recevoir cette plateforme. OK da ngay bës fii ñu bind voir les détails pour nga investir da ngay bës fii ñu bind voir les amis nga patienté wu mu ibbi. Voilà léegi boo patienté wu tuuti mu ibbi. Léegi nga daal di bës cliquer sur le lien copier pour inviter des amis. Léegi fi ngay cliquer léegi nga dem ci réseaux sociaux yi WhatsApp TikTok Instagram Twitter extra nga invité nga partager lien bi say ami gis ko daal di dugg ci site bi nga daal di gagner 100 francs CFA de commission nga daal di gagner 100 francs CFA gratuitement gars yi. OK léegi nag ñu ñëw ci naka la ñuy def ba retrait def retrait bi. Léegi bu fekkee da ngaa bëgg a def retrait da ngay ñëw fii ñu bind la main. OK léegi boo ñëwee fii ñu bind la main da ngay ñëw fii ñu bind ma banque. Léegi fii ñu bind ma banque ngay ñëw léegi après boo bësee fii ñu bind ma banque léegi nga ñëw fii ñu bind ajouter compte de paiement mobile. Léegi boo cliquer fii ñu bind ajouter compte de paiement mobile nga patienté wu tuuti site bi. Voilà léegi bu ubbee fii mu laaj la Orange Wave léegi ñun Wave la ñuy def léegi ñu def fii su nom léegi mu daan ne defal fii sa moo fere non. Voilà léegi fii nga def fii sa tur bi nga ubbee compte Wave bi léegi ñu def suñu tur. Léegi fii da nga fi def sa numéro Wave fii ngay def sa tur fii nga def fi sa numéro Wave fi ñu bind moo compte de paiement mobile léegi ñu def su numéro Wave. OK léegi après boo defee sa numéro Wave nga bës confirmation. OK léegi boo defee confirmation day jàll directement. Voilà léegi mën ngaa génn après boo defee loolu ba pare léegi li ci des da ngay ñëw fii ñu bind mon extraction. Voilà fii ñu bind mon extraction fii ngay cliquer léegi après boo cliquer nga def fii sa mot de passe léegi fii nga confirmer sa mot de passe après nga def initialiser le mot de passe léegi boo ko defee rek mot de passe bi day dugg directement pour retrait bi. Voilà léegi boo defee loolu ba pare da ngay dellu soit la maison pour def retrait bi ba tey. Voilà boo cliquer fi ñu bind la maison nga ñëw fii ñu bind extraction. OK léegi bu bësee fi ñu bind extraction nga daal di patienté wu mu ibbi. Voilà léegi fii mu daal la fiy def ay kii mu daal lay bindal fi ay tegtal maanaam les demandes de retrait sont faites du lundi au jeudi. Retrait kat dañ koy def ñi ngi bëgg ngeen koy def lundi ak jeudi bu 9h jotee bu 9h ba 18h diggante bu mën nga cee def retrait pendant cette période. OK voilà et cetera mën ngaa ñëw nga lire ko sa bopp parce que dañuy bañ vidéo bi gën a gudd. Léegi après boo ñëwee léegi fii da nga fiy def somme bi nga retrait maanaam ñun dañ fi bu minimum de retrait bi nag VIP 0 bi 6000 francs la 6000 francs fàtte naa leen kaa wax minimum de retrait bi 6000 francs la. OK léegi fii da nga fiy def 6000 francs yi bu fekkee matal nga léegi fii nga def nga daal di bës nga cliquer fii ñu bind par la poste léegi nga patienté wu retrait bi mën naa yéex ba àgg 23h. Voilà 23h retrait bi mën na ko am tëdu muy doog a ñëw. OK léegi nga patienté wu xaar retrait bi doog a ñëw. Voilà gars yi li moo nekk vidéo tay bi n'oubliez pas de liker la vidéo s'il vous plaît et abonner et partager la vidéo aussi. Voilà bu fekkee ba ngeen may defaat yeneen vidéo sans yi nii sax mën ngeen kaa bind su commentaire aussi pour mu mën cee gën a defaat vidéo. Voilà mën ngaa télécharger application bi nga cliquer fii nii télécharger application bi merci beaucoup.